alali buur yi dafa daan ñëw ci kër gi sëriñ bi nag du laal dara loo xam ne buur la yad yi li mu wax nen karimin nafi'an samadin laa li darahima taati min solaytin sëriñ bi xam le ne du laal dara loo xam ne ci buur yi lay jóge bi nga xamee ne bis nee na xiif jàpp na ko lool mu woo maam Cerno ne ko fi may waxee ak yow de ab xiif jàpp na ma lool te duma lekk lu jóge ci buur damay sax nga dem ci sa waajur soxna Faat Isa Jóob ne ko bu amee ci kër gi ñam woo xam ne du lu fi buur yi indi na ma ca dimbale nee na soxna Faat Isa Jóob daal di xool gisul ci kër gi lu dul supp ab supp boo xam ne bu wow koŋ wala daal di ko koy jox ne ko boo demee yow it maa ngi lay dénk bul xéwloo lu dul la sa mag ju baax ji di xéwloo muy Serigne Touba loolu it ab jàngalewaat la ab leçon la boo xam ne bu rëy la boo xam ne it bu ñu war a jàngewaat ci njàngaleem Serigne Touba rawatina njàngaleem soxna yooyu nga xam ne ñoo bokk ci yoonu murid kon am na seneen soxna suñuy wax soxna Yelli Sëy soxna Ana Fay laa bëgg a wax nga xam ne way juróom jëkkëram moo ngi tuddoon Yelli Sëy borom këram kooku it bokk na ci soxna yi joué rôle bu màgg ci yoonu murid ndax bi sëriñ bi di nekk ci tukki géej gi loolu la Cheikh Moussa Ka di wax naan mu boole ak soxnam su tudd Ana Fay mu di ko toggal yàlla na yàlla fay ko fay borom Ndar ak Ndakaaru daal di koy woolu bu tudd Ibra Bunte Gey bu leen ko móolu sëriñ bi mu nekkee ci géej gi soxna Ana Fay moomu borom këram di Yelli Sëy da ko daan toggal Yelli Sëy sax am na fu mu doon dem daal di jël soxnaam sosu daal di koy dénk sëriñ bi waaye bi mu sëriñ bi demee soxnaam sosu ci gannaawam la faatoo waaye soxna sosu liñ ko koy dénk taxut nee na sëriñ bi nee na bis ba ma koy jullee laa mës a teg bët jëmmam Yelli Sëy soxna Ana Fay moomu da daan toggal sëriñ bi bu baax a baax daan ko toppatoo waaye lu mu mës a indil sëriñ bi it ci xéewal danaan ko maa ngi lay seedaloo ci yàlla ne lii ma la indi li ma la indil alali carte néew ci alali jigéen juy jaay boppam néew ci alali tux néew ci tet soxna Yelli Sëy soxna Ana Fay moomu it ku joué rôle bu màgg la ci yoonu murid koo xam ne royukaay la te sax nekkut koo xam ne ci réew mi la nekkoon waaye cag réew mi Gabon ya la nekkoon ba ñu fa exilé sëriñ bi di jàppale sëriñ bi ba bis sëriñ bi laaj ko ana loo bëgg mu ne ko damaa bëgg doom ju góor de laa bëgg ak suma faatoo tàbbi àjjana sëñ bi ne ko doom ju góor ji bismillahi daal di cee ñaan nee na balaa yàgg dara mu daal di am lu ma àndal muy daal di wan lor daal di matu fa mu matoo am doom ju góor daal di fay jaare wàccub liggéey mel na foofu sëñ bi leeral ne ñaan lu mat a bàyyi xel la ndax ba mu naan sëñ bi doom ju góor laa bëgg da caa waroon a boole gudd fan waaye lam ca boolewut gudd fan moo tax bis ba mu amee doom ju góor ca la wàccub liggéey fatu tàbbi ci àjjana moo tax sëriñ bi di xam ne nag ñaan lu mat a bàyyi xel la ndax bu ne woon doom ju góor laa bëgg ak gudd fan ak fatu tàbbi àjjana wala fekkee njëriñal doom ja bu boobaa dana ko fekkee waaye lam ñam ca doom ju góor rek fatu tàbbi àjjana moo tax la mu ñaan dong la ko suñu borom may ca la ko sëñ bi wuñ li jëmit ci wàllu xam-xam wàccuwaay bu rëy la ci jigéen war a am ci yoonu murid ndax sëriñ bi dafa am lettre boo xam ne daf koo bind jëme ko ci murid yëpp tàmbale ko ci innahu minni ila jamii al muridina wal muridaati salaamun tayyibun yaasimul jamia min al muridina wal muridaat wa yudxilul jamia fi l ismati nuyoo boo xam ne daf koo jëme ci murid yëpp daal di xam le ne képp koo xam ne yaa ngi woote ne ci man nga aju dénk naa la nga dem jaamu ci yàlla jaamu ga nag nga tënku ci xam-xam daal di ne man kat warlul naa leen taalifal leen ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg ci wàllu xam-xam dana nekk ci téere yooyu kon lu mat a bàyyi xel la amit jikko joo xam ne daa mat a wattu lool rawatina ci soxna yi sëriñ bi soññe ca bu baax a baax ci ñu wattu ko muy tudd nit ci fa mu nekkul sëriñ bi dafa am bis mu ànd ak sax taalibe yi di dox am jëmm ju ñu taseel ñu dem ba yor gi xaaj am ku ñu taseel mu ne leen ndax tasee woo leen ak jëmm juy dox am ci taalibe yi ku ne ko desee nañu ko gàtt te ñuul sëñ bi na ko ndax nii ngeen di jëwee nit ñi dellul ba tab jëmm jooje
nga ne ko damaa wax ci sab der damaa wax ne da ngaa gàtt ñuul bëggoon nga baal ma àq ba mu baal la àq nga doog a dellusiwaat lu ko may bul dellusiwaat fii te xamal ne nanguwuma la nga nekk ci sama biir murid muy jikko ju mat a wattu ju mat a bàyyi xel muy tudd nit fu mu newul sëriñ bi soññee na ci bàyyiloo na ci xel bu baax a baax ñu war ko wattu. point ñeenteel bi nga xam ne mooy point bu mujj bi muy wàllu xasaayid yi ak alxuraan. alxuraan day mbir mu màgg di mbir mu diis li Cheikh Moustapha Salih di joxe misaal ne di sabab alxuraan dem na ci suñu borom wax ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah alxuraan bii bu ma ko wàcce woon ci kaw doj di nga gis ne doj wa faaw mu daanu faaw mu toj sëñ Moustapha daan ne ku ne leer nañu ne alxuraan boo ko jëloon teg ko ci kaw birig sax du toj kon leer ga nga xamee ne moom la alxuraan di wax ne bu wàccee ci alxuraan bu wàccee ci kaw doj mu toj leneen la waaye du lii ñuy jàpp di ko téye di wëlbati ay këyit bis bu nekk daal di wax ne walaw anna qur'aanan suyirat bihi al-jibaalu aw quti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawtaa bal lillahi al-amru jamii'an daal di wax ne alxuraan mën naa dekkal ko dee mën naa dox la aw doj mën naa dox la garab mën naa wax loo am néew te ku nekk ci noonu xam na ne ku mënoon a dekkal sa maam ci alxuraan dekkal nga ko ku mënoon a dox la ab néew ci alxuraan dox la nga ko yooyu ma wax yëpp buñ ko mënoon bis bu nekk nit ñi di def yi kéemtaan ci mbedd mi kon secret boo ko def ci alxuraan leneen la waaye du li ñuy téye di wëlbati bis bu nekk suba ngoon kon sëriñ bi ci misaal mu tënku rek dafa tukki ci géej gi waaye Cheikh Moustapha dafa wax ne sëñ bi mu tukkee ci géej gi daa ñëw tukkiwaat beneen tukki boo xam ne tukki baatin la tukki baatin boobu nag moo ngi ko def ci biir alxuraan bi mu tukkee ci biir alxuraan it suñu borom fay ko ca geneen ak fay muy li mu amee ci yoonu géej gi muy ci ab yoon waaye li mu amee ci yoonu géej gi day nekk li ñuy mën a tuddee matière brute muy matière boo xam ne mënuñu koo jëriñoo ci saasa mu ngi mel ne phosphate bi rek mënuñoo dem jël ko nii jëriñoo ko waaye faw mu dugg ci ay usine ñu transformé ko mu doog a jëriñ dara loo xam ne doomu aadama am yu mu àndal jëriñ loo xam ne doomu aadama mën na koo jëriñu sëriñ bi li mu jëlee ci géej gi dafa mel ne yenn yi bu ñu ko joxoon daa diis ci ñun ba mënuñu koo jëriñ loolu nag la jël ànd ak moom dugg ak moom ci usine alxuraan transformé ko mooy xasaayid yi mënu andi loolu nag mel na ne am na fu mu koy junj ci ay bayitam di wax suñu borom pay gi mu ko pay ak na nga xamee ne noonu la jariñoo pay googe zintu makatiba li wajhi munzilik bi ka wazni lil jinaan yansalik te mu ngi ko tàmbalee ci kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika xaala zalikal kitaabu loolu it di tegtale rapport bi nga xam ne nekk na ci diggante alxuraan ji ak diggante xasaayid yi ndax da leen a dendale zintu makatiba li wajhi munzilik bi ka wa wazni lil jinaan yansalik zintu makatiba xadat wadia li arshihi buhuruha badia zintu makatiba tadumu rasida kulla aduwin wajha rabbi qasid zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi tamhul mayna zintu qasidati tihi shukura walam tasal ya maliki shakura sëñ bi de xam le ne taalif na ay taalif yoo xam ne day dox diggante arsh ak kursi yi lépp lu mu fekk foo xam ne lu ñu sos la lu yellu ci diggante ci jëmmi suñu borom ja da koy far taalif na ay taalif yoo xam ne lépp loo xam ne lu dul dëgg la tey dox ci àdduna faw bu fa fekkee ka koy def da koy faagaagal taalif naa ay taalif yoo xam ne man ak samay murit ak samay taalibe képp ku ñuy noonoo taalif yooyu defuñu lu dul doon ay jëmm di la bàyyi xel xaaruñu lu dul am occasion bu baax ngir na jàpp la def ci yow mbir mu yéeme loolu yëpp ay tegtal la yoo xam ne li muy tegtale mooy wàccuwaay bi xasida yi am ak dayo bi mu am ci sëriñ bi ndax xasida yi day mbir moo xam ne mbir mu màgg la fi suñu borom tabaraka wa taala di mbir mu màgg fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax day mbir mu sell moo xam ne seytaane amu ci yoon bakkan amu ci yoon bànneexu àdduna amu ci yoon dafa am ñaari jëmm yoo xam ne alhaaji Malick Si radiyallahu anhu moo leen yebaloon bi mu leen yebalee daal di ne leen bu ngeen dëppee na ngeen jaar ca Serigne Touba nuyul ma ko ziyaareel ma ko doog a dellusiwaat ñaari jëmm yooyu bi ñu jaaree ci Serigne Touba daal di ne ko alhaaji Malick Si kat
moo ñu yebaloon waaye daf ñoo xam le ni ay wëllëre ngeen bu ñu la ziyaaree bu ñu rëppee nañ ñëw ziyaar si la te xamal la ne mu ngi lay yóbbante am nuyoo sëñ bi dalal leen kenn ka daal dina ko man de Mbàkke doon naa muslu lool dund ba faatu te teguma la bët sëñ bi ne ko man mi it loola boo amoon dana ma naqari lool daal dina ko bismillahi woo jàngkatu xasida ba mu ñëw di jàng xasida sëñ bi jàngaloo ko min al-lawhil mahfuz muy minni liman lahu al-wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal qidam nafa'a zul baqa'i wal mukhalafa al-abd zal qadim la mukhalafa bi mu ko jàngee ba noppi sëriñ bi daal di ne leen dama leen a bëgg a xamal wàccuwaayu xasida yi ak li nga xamee ne maa ngi koy bind naka la demee ak yeneen xasida yi ak naka la demee yeneen taalif sëñ bi daal di ne leen mboolem góor yàlla goo fii dégg muy taalif la mu taalif gannaaw boo ko taalifee ba pare suñu borom danaan ko jóor ko nee mu jóor ko mu daal di woo seytaane ne ko loo ci am jël ko seytaane jël la mu ci am la nga xam ne seytaane am na ca wàll daal di waa bànneexu bakkanam bànneex ak bakkan ne leen jël leen la ngeen ci am ñu jël leen ci am daal di ne yenn saa yi nga gis koo xam ne dañuy jël lépp dara du ca des yenn saa yi nga gis koo xam ne bu bànneex jëlee seytaane jël bakkan jël tuutee cay des waaye loolu aw des te suñu borom du jël aw des daal di ne man dong maay ki nga xam ne maay taalif suñu borom bu wooyee iblis ne ko kaay xool haraba iblis wa ma walaahu iblis day dana yëqi daw amu ca wàll bu wooyee bànneexu bakkan bànneex amu ca wàll bu wooyee àdduna amu ca wàll aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anil qabl daal dina man dong maay ki nga xam ne samay taalif ci yàlla la jóge waaye ci su yàlla suñu borom tabaraka wa taala dong la jëmal loolu di tegtalawaat ba tey wàccuwaay bu xasida yi am di tegtalawaat ba tey ni ko suñu borom nangoo ni nga xam ne la nekkee loo xam ne lu suñu borom nangu la lu suñu borom jox wàccuwaay bu rëy la fa moom lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bëggee la sëriñ bi dem ci taalifam yooyu ba àgg ci niveau boo xam